ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل ذا الكلام barke Borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi gannaaw ba leen nuyuwaate bu baax a baax ci suñu plateau spécial ci Serigne Touba ñuy amale émission bi nag fii nga xamante ni moo nekk diwaanu Saly. mu mel ni ki yaakaar naa comme nañ koy amal saa su nekk rek ànd ak mbokki taaliba yi safo Asna Vision TV yëpp. tey nag ñoo ngi dalal benn jëwriñ ñu koy wax jëwriñ Daraw Gueye ñu xam ko lool ci liggéeyal sëriñ bi waaye xam ko lool ci xasaayid yi waaye xam ko lool ci olofal yi nga xamante ni jàmbaara ji dana ko wax moom sëriñ Mbay Jaxate. kon nag yaakaar naa incha allah nii rek lañ nar a ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo nekk jotaay bi waaye suñu baay gannaaw bu ñu nuyu bu baax la ndokkeel la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Abdallah ñoo ngi lay ziare di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di rafetlu liggéey bi nga xam ni amal ngeen ko ci seen biir Asna Vision TV di ñaan ci barke Borom Touba yokkute ci bépp foo xam ne rek bëgg na liggéey bi àgg fa ngir jëmmi Borom Touba di tax ngeen koy def di rafetlu nag ànd bi ngeen ànd ak yéen ci liggéey bi comme noonu nga ko waxee rek ci lépp loo xam ne rek loo xam ne day jariñ murid bi la ñuy xool ak luy gëstu rek te jëmale ko ci sëriñ bi ñoo ngi santaat nag bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk jërëjëf jëwriñ Daraw gannaaw ba nga nuyoo mbokki taalibe yi safo Asna Vision TV yëpp ak mbokki jullit yëpp xanaa kay dañuy ñaan sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tànd bi di nuyu bu baax a baax suñu idole suñu lépp ci liggéey Serigne Touba bi mu nekk Serigne Alhassane Diouf Baye Fallou xasaayid yi waaye noonu lañ nuyoo Serigne Baba Serigne Xayim Samb di nuyu waa daara Asna Khadim di nuyu waa daara Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'minin ak waa daara Banaatul Khadim ñooñu nekk ay soxna yu jàmbaare lool ci liggéey bi xam naa bu ñu tuddee soxna Mame Diarra Diouf da yóbbaale ñëpp noonu rek lañ nuyoo Serigne Bamba Naawel ak bokki taalibe bi xam naa bu ñu toppal nuyoo bi rek daanaka dana xaw a defar Serigne Baye Daraw tey jii kan mooy Serigne Mbay Jaxate nga waxal ñu ko ñu xam ko ndax dégg nañu ay bindam rajaskat yi di ko rajas jàngkat yi di ko jàng nit ñi di ko nettal nit ñi sëñ ndax mën nga ñu indi tuuti Serigne Mbay Jaxate ñu mën kaa xamal ñu dugg ci waxtaan bi. kon Cheikh Abdallah ni ziyaaraat bu baax te di ñaanal ñëpp jàmm rek di jiital ci ñaan bi Cheikh Mouhamadou Mountakha gudd fan gu ànd ko wér ci barke Borom Touba di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbène moom mi fi nekk Cheikh Fall di ko ñaanal it képp koo xam ne rek xalifa la te nekk Cheikh ci kër gu mu mën a bokk rek da nga xam ni maamam wala baayam bokkoon na ci nga xam ne ni àndoon na noonu nag ku baax ki moom suñu yaakaar gi tey ëllëg di Seexul Xaddim kon nag di ñëw ci ki nga xam ni moom ngay laajte rek ñu gën a koo xam ci Serigne Mbay Jaxate moom nga xam ni moom Serigne Babacar Jaxate moom waajuram bu góor mooy Serigne Xaalima Jaxate Kala ak waajuram bu jigéen nga xam ne mooy soxna Penda Kumba Fall moom nag mu juddoo ci diwaanu Aynumaan ca Kajoor ci atum 1875 nekk nag jàngalekat boo xam ni ak bindkat boo xam ni bindam lu ci bare bari da koo jëmale ci li nga xam ni mooy loo xam ni tey képp koo xam ni bëgg naa ak ci yàlla na muy def ba jariñu ci ak képp koo xam ni tey ci dundam sàkkoo na cee doon dara nan lay góorgóorloo ci wattandiku li nga xam ni mooy tere suñu borom yi ak kennal ci ku baax ki nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ëllëg gi nga xam ni moom ci boppam Serigne Mbay Jaxate nekkoon na ca moom ngir di góorgóorlu ci yokku àlluwam ci li nga xam ne moo di xam-xam ci wàllum arab loolu bokk na ci li nga xam ne bu ñu xoolee ci Irwaa Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci kon nag Serigne Mbay Jaxate moom comme noonu rek ñu ko waxee nga xam ni tey waajuram bu góor ku ko xam ni kat toogee ñuy wax Serigne Xaalima Jaxate Kala mu nekkoon moom ab gëstukat nekkoon ak jàngalekat nekkoon nit koo xam ni tey daanaka jege woon na buur boobee ñuy wax Lat Joor ci yu baree bari yoo xam ne doon na xew seen diggante moo ko ci daan taxawu kon nag ku xam waajuram rek xam ni Serigne Mbay Jaxate moom lii nga xam ne ci la nekk moom daanaka da koo doon waaye furu ko ndax daa juddu fekk waajuram nekk jàngalekat boo xam ne ak attekat boo xam ne tey buñ dee lim ñi nga xam ni tey ci réewum Sénégal maanaam ci bindkat yeeg gëstukat yeeg jàngalekat yi moom duñ ko ci mën a génne kon nag Serigne Mbay Jaxate moom xanaa
te ñu gën a gëstu mbiram rek te xam ne bokk na ci li nga xam ne dana jariñ ak murit bi te ci biir waayam yooyee la Cheikh Abdou Lahad suñu yaakaar dina wax rek mu ne képp koo xam ni dem nga ba kenn mënatu laa wax dëgg da ngay fab dëgg daal di koy teg ci sa wet day leen déglu sëñ Bay Jaxate ndax moom képp ku ko déglu daal di lay wax dëgg kooke nag mooy sëñ Bay Jaxate bi nga xam ni daanaka jaajëkat la ci yoon wi ci jamono jii sax ñu toll tembe nga xam ni fépp fu ci waaye bëgg a àgg rek bu dee taxoo ki li nga xam ne ay bandam la wala mbindam dana ko mën a àggale ci dayoo wa nga xam ni foofu la bëgg a àgg ci ak muritam kon nag moom suñu Bay Jaxate daal moom ko jàppale. tubarkal yaakaar naa mu nekk lu am solo kon xam nan waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ak tamit li nga xamante ni moom yitteeloon na ko ak côté gi nga xam ne comme ça ci la féete woon moom Serigne Bay Jaxate jàmbaar ja tubarkal Serigne Baye Ndaro ku nekk xam na ni suñu jàmbaar ja Serigne Bay Jaxate bind na ay taalif yu yaatoo yii mu jëmale ko ci dee yii mu jëmale ko ci Serigne Touba yii mu jëmale ko ci am murit naka la war a doxalee taalif yëpp nga xam ne yaatu na lool ban lañ ci indilagul mu nekk suñu premier suñu muqaddama ñu ubbee ko jotaay bi nga xam ni loolu ci ay yoo xam la bokk moo xam bi mu wax ci dee wala bi mu wax ci Serigne wala bi mu wax ci ak murit boo ci indi rek incha allah. waaw comme ne Cheikh Abdou moom daanaka Serigne bi moom mbind bi daa yaatu loo xam ni foo ci dugg rek dañ ciy mën a gis njëriñ loo xam ni soo ko toppee rek dina la mën a àggale ci ku baax ki ndax suñu yaakaar ji suñu jàmbaar ji Seexul Xadiim nga xam ne it amuñu lu ko ëpp te it bëgguñu ko boo xoolee li nga xam ne Serigne Bay Jaxate jëmale na ko ci moom ci ay way loolee rek daanaka ci bépp murit boo xam ne kennal borom Touba gi nga xam ne dañ koy wax te ñu xam ne ni ñëpp Serigne bi kenn la maanaam da nga koy gën a gisee ci mbindum Serigne Bay Jaxate ndax am na ci mbir wayam yi muy wax naan maa bon te baaxub Serigne nit ñëpp ma gën te maa fi gën ab Serigne saa mbon bi dootuma lor mu ne ku ñàkki cer ku ko fab tàmbal ko ci guddi mu daal di bég ku bëgg a leeral ko fab ab jant jox ko dootul mer mu ne ku jóg di sàkku ndox gis dex xolam ba du wow ku jóg di yelwaani njël for dana jékki sa kër kon nag nga xam ni loolu yëpp nag day maanaam ñu ngi ciy déggaate rek mooy kennal ku gi muy kennal ku baax ki ak njariñ li nga xam ni waxee ne daa nekk ci moom ndax ci biir kennal boobu noonu ndax wayaat na ko ci ay yeneen i way di ko ci xamal ni am na ci way wu mu naan ñu jukkee ko ci li nga xam ne Serigne Bay bind na ko ndax mbind mi daa yaatu loolu waaye am na ci way wu mu naan ku dul yow bàyyiwul góor ak jigéen këram ne mes ci àll ba ay at kenn dajul mbàkke lii nga rek kon nga gis ni Serigne Bay ni muy kennalee ku baax ki ak li nga xam ne xam na ni ku baax ci coono yooyu mu daan daj dara waralu ko woon ngir jariñ bindee fi ngir dimbali leen ngir musal leen ci nëx-nëxi àdduna ak àllaaxira mu ne ko ku dul yow du fab xaalis di sànni ci biir yi dex la sang ya daa jeexaaka lam yaa ko daj kon loolu xam nga ni tey jii moom ci kennal ku baax ki rek da nga xam ne Serigne Bay am na foo xam ne tegoon na fa ku baax ki moom nag moo xam naa ne boo bëggee dugg ci mbindum Serigne Bay moom dañuy tàmbalee ci kennal ku baax ki rek tubarkalla mu mel ne kennal gi yaakaar naa Serigne Touba sax wax na ko suñu borom moom a kennal ma nekk kenn gi demee noonu ak yeneen te itam nga junj dafa am solo te mooy jëriñ gi mu bëgg a jëriñ bindee fi yaakaar naa wax nañ suñu borom jëriñ ñama te man ci man su la bindee fi jëriñ nafaani wa yan fama wara wala yaqaada bin nabi soora nga xam ne wax nañ ci yaatoo ak ijan rujon ila qawmi saadatna wal tafina yawma jamal xalqi niirana yarham jamal wara yu bari ba Serigne wax ko lépp nañ ngir taalibe yi tey ji tamit Serigne Bay ku nekk xam na ni gannaaw ba mu bere Serigne Touba mu nekk kenn am na waxante yoo xam ne def na ko ak ay mbokki taalibe am na kàddu yoo xam ne jëmal na ko ci mbokki taalibe yi ngir ñu mën a xamal ñoom seen dëgg-dëgg murit ak tamit seen dëgg-dëgg li ñu war a jàpp Serigne Touba. waaw gannaaw la nga xam ne moom jëmale ko ci kennal ku baax ki mooy suñu yaakaar yi tey ëllëg ji di Xaadimu Rasuul nga xam ne ci mbay ay wayam boo xoolee ci pàcc yi nga xam ne dañuy dugg ci wàll yi nga xam ne dañuy dugg da yaatu loolu tey jii nii ci lay wax rek nga xam ne mën naa jëriñ ak murit boo jukkee ci biir mbindum Serigne Bay da ngay gis ci am na wayam mu wax naan rek asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon di nga làkk wépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax Allahu akbar mu ne ko mbooleem luñ jee fi jóg di wut yara ko gën koo rafet moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox ay teggin kon bu nu xoolaatee ci biir mbindum Serigne Bay day jàngale gi nga xam ne jëm na ci yar ak i teggin ndax tey xool nañ ci jamono ji ñu toll tembe bokk na ci li nga xam ni Serigne bi waxoon na ko ci ay jamono te ñu toll fa tembe mooy yar gi ndax ak yar day lu mënta ñàkk ndax Serigne bi njabootam bu tedd gi nga xam ni ba mu leen di dénk seen bàyyi Cerno
ñu gën cee xam Sëriñ Modou Moustapha gën cee xam Cheikh Mouhamadou Fadal gën cee xam Cheikh Mouhamadou Al Amin sëriñ bi dane woon sëriñ Maam Thierno nanu jàng nan yaru waaye bu ci benn mënee ñàkk na nga bàyyi jàngale gi te yaral kon nag ak yar daa nekk loo xam ni maanaam daa mënta ñàkk ndax daan wax ne sax fa kasartu ali bi xëyri adabi jaar bi asa wa temps bi maa bëri xam-xam loolu te ànd ak teggin daal borom coono rek la ko ak coono doo mën a yóbbee kon nag boo déggee ci biir way woowu mu ne ku yaru rek a mat a am yaa ngi dégg mu ne ku yaru rek moo mat a xam ku yaruwul mata la am mata la xam turam wa sax nga déggaat ci biir way mu ne ab yar li tax amul morom day tax a gën fa say morom day tax nga gën fa sa borom ku la yarul rek la nax allahu akbar kon tey ci biir li nga xam ni ci mbindum sëñ Bay bi boo ko toppee da ngay gis loo xam ne tey bu ci ab murit tegoo loolu waxoon ca tàmbali ga ci kaddu bi Cheikh Abdoul Ahad daanaka day dellusiwaat ci loolu mu ne képp koo xam ni dem nga ba kenn mënatu laa wax dëgg da ngay daal di fab dëgg teg ko ci sa wet dee leen déglu sëñ Bay Jaxate ndax moom ku ko déglu mu wax la dëgg kon nag loolee da ngay gisaat ci biir loolee noonu mu ne ku la mayoon junni it te jàppulub yar jox la it léegi nga gis junni ba daal di rot borom yi yar for ko tefex mu ne ku yaruwul matu la yër mu ne ku yaruwul matu la yor mu ne ku yaruwul alku na far ku yebu sax tabbal ko pax mu ne ab yar yamoowul ak dara ku ko amul dara ku ko ñàkkit ku ko am amul dara ku ko wax ne maanaam dana sax ku ko amul dara ku ko ñàkkit amoo dara sëriñ bi yàlla na ko jox ab yar la dee fi gënee nit ab yar la dee fi sutee nit ab yar la dee fi rawee nit ndeedu alal ak rëy yi yàq allahu akbar ndax daan naa dégg ci kilifa mu ne ab yar dana tax ñu boole la ci loo xam ne yow bokkoo ci woon waaye ñàkk yar it dana waral ñu génn la ca la nga xam ne danga caa bokk daal maa ngi dégg sax amul yare tax ñu jël ni teg ci kaw teral waaye ñàkk yare tax ñu tegg ni ci kaw di ko caw ci suuf di ko caw ci ko caw kon moom loolu moom mooy li nga xam ne daa wér kon nag tey jii mu ne juddoo ki jur matu la ndamoo ragal yàlla moo mata ndamoo te ku ko am dootu ko ndamoo ndax dootul gis mbaaxam nga sax te lay waxee nag naan ku gis boroomam dootul gis boppam te moona dootul gis moroomam it dootul gis daraa ki wax ak waxi larax waxi larax mooy wax yoo xam ni daanaka daray njëriñ di ca juddoo mu ne képp ko xam ne gis na boroomam yooyu yëpp dootu ko gis te lay wax nag naan moo tax ba yàlla ku ko am yaru te kenn du ko xam te amul ut sëriñ ndaxam ku xam lu wet lii ma wax ngir yàlla ne ci alxuraan wutal ci man ab kerkeraan te sëriñ moo di kerkeraan asan jàppal ci ji da wax allahu akbar kon tey gis nga dénkaane woowu rek loo xam ne mën na cee gindeekoo ci lu bari ci loo xam ni tey jii nii sëriñ Bay Jaxate da koy wax daal di koy jëmale ci ab yar ñu gisee ci ni nag ci jamono ji moom ci lañ war a gën a mën a farlu ndax ñàkk teggin geek ñàkk yar gi buñ ko dee xool day mel ni daa gën a fës ci ñun ñi nga xam ni dañuy tuddoo sëriñ bi ndax loolee nag ñàkk gëstu lii nga xam ni da di téere xam-xam yi ak ña nga xam ne dañoo àndoon ak ku baax ki lañ daan bind di ko fi baax loolee nag daa bokk ci li nga xam ne dana gàllankoor murit bi ci yu bëree bëri ndax ñu ci bëri dañoo jóg sóobu ci xaside yi te dañoo war a xam lan moonu boole xaside yi ci biir xam googu noonu nag ci biir téere yi nga xam ne ku baax ki da koo tënk tey boo xoolee lu ci mel ni nax ji boo xoolee tey lu ci mel ni maqaalixul niiraan boo xoolee lu ci mel ni jawharu nafis ak yeneen ak yeneen ci nga xam ni ku baax ki ci tënk gi mu ko tënk rek lépp li gën a ci li nga xam ne ci ak jàngale lii delloo si waat murit bi daanaka boo ko xoolee dañ ciy fekkale rek teg gi te suñ Bay Jaxate nag ci biir waayam yooyu noonu daanaka wayaat na ko ci sax ci yeneen yoon mu jóg cawub yar ku amulub yar moo mat a cawub yar allahu akbar te lay waxaat naan koo xam ne loo wax mu teg ca ay wax weddee ko say wax nga muñ ak ay mer moo ana teggin ak yoonu teggin ak waxi teggin ya daa jubali mbir foo waxee asbaat ñu teg ca asbaat su bon sa tax asbaat soo see nga wax far teggin a ngi jooy ñoñam a ngi jooy yàlla nanu far jooy yëpp ak sunuy lor mu ne tey foo waxis lëf nit teg ca as wax di ko teggee ci say wax lu dul da ngay nar waaw loolu yaatu na loolu fi mu dund waaw kon nga xam ne tey moom loo xam ni sëñ Bay Jaxate daal ci Abdallah mu ngoogu te gannaaw kennal geeg jàngale gi nga xam ne jàngale na ko ci yar geeg teggin geeg di waaw ndax ci biir waay ba sax da la ne du la ne nar nga du la ne fen nga waaye yow gis nga sa wax jamul jor wala taqul li ahadin kadabta aw qulta
tarta waaye suñu doon noonu la ko waxoon waaw ñàkkul ni sama gars yi nekk Al Azhar moom xam naa yooyu ni ñu ci jubal incha allah ñoom nañu ci jubal xam nga tey jii nii koo xam ni mu ne ndaw dootul ër mag moo ne fonk ni ndaw dootul ër mag mu ne ndaw dootul si mag day dog nawub mag xañ ko cëram far cëy yàlla kon ñii nga xam ne ay ndaw lañ ci mbindum Sëñ Bay Jaxate googee war nañ cee mën a gëstu ndax moo tax boo ci déggee la mu toftale ca way bi dane moo tax ba fan yi gàtt te may yu tuuti te mooy yi bari ki kër cëy kon loolu nag lépp boo xoolaatee nga xam ne ñàkk yar gi ak yooyu noonu li nga xam ne tey war nañ koo mën a xam ci góorgóorlu sàmmoo ko ci suñu digg ak sëriñ bi sàmmoo ko suñu digg ak suñu borom sàmmoo ko suñu digg ak mbokki taalibe yi tey lépp suñu bay indi na ko ci njàngale mi tubarkalla sëñ Baye Ndao yaakaar sëñ Baye moom bu ñu doon topp ay bindam moom mën naa moom émission bi du ma si yegg maanaam du ma si yegg daal waaye nag xëy na faaw ñu ci indi aslëf tuuti rek bu ko defee mbokki taalibe yi di mën a xam li nga xam si bind na ko ci ay teggin ak li bind ci yoonu murit ak li bind ci ku tedd ki radiyallahu anhu moom Serigne Touba mu ne nekk yaakaar naa xam naa dañ jàppaat nag benn émission boo xam ne dañuy waxtaan képp ci li ñu jëm ci ay teggin ak yeneen nga xam ne ay thème lay nekk incha allah rabbil alamin suñu bàyyi ndaw moom fi te yaakaar naa kay ñoo ngi fi tamit incha allah di ñaan rek suñu borom bàyyi ñu fi ñu gën fi yàgg gën a mën a taxaw liggéey suñu bàyyi ndaw tey tamit suñu Bay Jaxate waaye ne dara ci ak murit jëmale ci murit yi di wax ci ñoom murit nii ak am na sax fi nga wax naan li gën a xaw ma naan mooy nga wax nekk ci murit ba xaw ma nu gars yi li ko waxee noonu daal ah boo defee nga ni waaw kay mooy ngay wër naan man ab murit laa sax te doo ab murit waaw kay daa teg ne dee li muy metti dabul ak murit ndax mën ngaa gis ku tëb daal di dee te mënoo gis ku tëb rek doonu murit ndax tey Sëñ Bay Jaxate moom boo xoolee ci njàngale rek ak mbindam tey bu nu toppee mbindam bi nag noonu nga ko waxee du jeex bu nu toppee mbindam bi yaatu na te foo ci jël rek dañuy mën a jàngale comme nag daa am loo xam ne koo jukki rek indi ko ngir yaatal ko tey am na ku ñu naan Ahmadou Kumba ndax Sëñ Bay Jaxate da koo dénkoon ne ko ma wax fi Ahmadou Kumba wax ju koy taxaraw seytaane ak bakkan ak mbooleem luñ deefi ragal allahu akbar xanaa mooy la suñu tubaab tënkoon ca ma xaale ko niiraan waaw kon nga xam ni tey moo ne la mu ca toog mu ne Ahmadou mu ne yow mii di Ahmadou tey ndab laa ngi nii jege sil tey tibb ak ay sex tey farlu nag lekk ba doyal allahu akbar mu ne fayal sa bëri yëpp yar saw nit te yar sa bakkan tey wut ngërëm tey siyaaree kay yoraale alal maanaam bu ñu taxawee tey ci waay bi ci ñetti bay bi rek nga ko mën a waxee maanaam day mel ni tey xoolal la mu wax nga jël ci mu ne ko fayal sa bëri yëpp te yar saw nit yar sa bakkan tey wut ngërëm tey siyaare kay yoraale alal mu ne dee yóbbu bor day waral kër ku xam du ko def sàggan ba dee yori bor yàlla na ko yàlla fegal amiin nga gis la mu ta dolli mu ne foo xam ne boo fa demee yokk fa bu fa gëj te képp kuy gëj fu muy yokkoo du jubal ca lay wax naan ko nootal sa bakkan te foo tollu siyaare ji yow bul yitte woo rek soxnaa ki doom ak i njël nga xam ne tey ci jamono yi ñu toll tembe day mel ni ñun li nga xam ne dañ ko war a wut ci sëriñ bi mooy la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan di wax ni ab jullit war a bëgg lenn ci yàlla lu dul ngërëm nga xam ne tey ëpp na ci ñun ñuy sàkk cuuf ñuy sàkk lu mën a doon lu dul ngërëmal suñu tuuf ndax mooy li gën ci ñun waaye boo xoolee tey ci jamono jii nii di tax ñu war a gën a gestuwaat mbindu mag ñi mooy li di soññee yoo xam ne ku ko xool da nga ciy gis sa bopp ndax tey day mel ni li ñu yittewoo mooy tey soxna ak i kër ak i njël ndax tey jamono jii nii ndax loolu sëriñ bi bindoon ko te ci laaj indi woon ko ci waxi te ci tombi borom Tuubaa yi mooy ba mu diglee ci loolu nga xam ne moo di iman islam ak ihsan bu ci nekk it lam ca wax ndax moom wax dañuy li loolee ñu naan iman de xaalis taxaw na temm ngir jële ko fi danañ dem ba danañ toll jamono yoo xam ne ku amul duñ la ci boole ku yorut duñ la limaale waaye yéen ñi aju ci man loola bu ca seen yoon nekk ndax ba ngeen di baax xaalis amagul kon war na mën a dalal suñu xel ci yoon waaye xoolal tey Sëñ Bay Jaxate mu mel ni loolu noonu mooy yittee jamono jii nga xool tey mu ne nootal sa bakkan te foo toll siyaare ji yow bu yitte woo rek soxnaa ki doom ak i njël mu ne tey boo bëggee yegg mbaa ngay jam gërëm ba mu fel jaayal sa bopp Sëriñ Tuubaa te jox ko sa xol
ah loolu de kaas Abdoulaye Bissir gi xam naa ñoom nekk ci caméra yi foog ñu ay soxna rek ñoom moo xam naa waxañ saalixaat waaw kay ñu wax naa Abdoulaye bu ko déggee añ ci caméra waaye bu neexoon ngaa coupé sa caméra waaye bu soobee yàlla incha allah def siiti daal waaw nga xam ne tey mu ne boo bëggee yegg jam ngërëm ba mu xel jaayal sa bopp Sëriñ Tuubaa te jox ko sa xol kon da ngay gis kenn laat borom Tuubaa gi nga xam ne ñun suñu yitte yëpp mooy war a dellu ca moom ndax faral naa lu ma koy bari lu may bari di ko wax ci mbooloo yi nga xam dañ ci daje mën na ñun sëriñ bi dañoo génn ci loxoy nasaraan sax day mel dañuy fipp ngir dellu ca sëriñ bi dañoo tàqaleeg seytaane waaye day mel ni dañoo fipp ngir dellu ca ndax xasida mii nga xam ne bu sëriñ bi amul lu dul moom tey lépp luy ak njëriñ mu ngi ci loxoy Sëriñ Tuubaa waaye njëriñ jooju yëpp sëriñ bi da koo dugalaat ci biir xasida yi kon nga gisee ci ni ñun war nañoo mën a nekk ci xasida yi ba nopp luy niroo ak loolu di jóge ci ñun ndax tey waaw tey njëriñ lu ànd loolu mooy Sëriñ Tuubaa waaye xoolal tey xaajatu kulli muslim waaw kon kooku war na mën a lor kenn waaw boo xoolee jot a waxtu kon kooku war na mën a lor kenn nga gis tey dénkaane sëriñ bi suñ bay jaxate moom nga xam ni mu ne wax naa la man la ma xam santal te def la nga man te jéem a jóg def mbooleem loo fi mënul lépp loo fi mënul kon góorgóorlu war na waaw kon góorgóorlu war na ndax ci tombi borom Tuubaa yi sëriñ bi indi na ko ci sëriñ bi nee na koo ci digal dara mu naan mënuma lépp te koo ci bàyyi woon ak malaaka yi benn saa dana yuuxu ni ak mbaam na muy def dana yuuxu ni mbaam kon dañuy jóg tey jéem ndax bu sëriñ bay jaxale ne man wax naa la la ma man wax naa la la ma xam santal te def la nga man te jéem a jóg def mbooleem lépp loo fi mënul la mu ca dolli nag Cheikh Abdoulaye moo mat a settantal te mooy jamono ji dégg nga sëñ bay jaxat dane ko xarit du faj lépp lu dul laa bi ab xaritam mu ne ko nag te lii ma wax doy na ak laa bi te daane ko fabal lam ca teg nag loolu mat a bàyyi xel neexal deret te ma leen ak mbokk ma leen ak dëkkandoo bul moslu kenn te kuy mosloo te dee ko mosal sëñ bay dégg nga wax ja di leen soxna dañ kaa war a déglu bu baax a baax barkal mu ne bul mer te kuy mer yow neexal ko ba mu bëgg a bëgg bul topp yow sa bakkan bul topp it ko xamul allahu akbar jaahil waaw mu dolli ca ne murit bu dul julli ak bay julli bul ko xalam foo gis ko bot defaral mbaa boo mënul nga suturaal yàqante da yaatu lool barki waaw nga xool tey ci bindum dañ koy jaxate mu ne ko boo dee xalam xalamal sa bon te fàtte bonuk jàmbur xamal ne xalam bonuk jàmbur kat warul kon tey boo demee ba ci bind mi mu ne murit bu ndaw ak bu mag koo fi gis tëmu gëm leneen ba ak yàlla jàppal seeni xol di seral mu ne tiijaan ak xaadir ak koo seru dee ko bégal mbégum jullit day na kuy merloo jullit taxawul wallahi wér na tey ci biir waay woowu noonu sëriñ bay jaxate dana dafa waxaat mu ne jullit bu mer yàlla mer bu jullit bi bég yàlla di bég moo tax ba ku xam du merloo jullit mu ne koo xam ni day merloo jullit xamagul ci biir wax waaye ci biir waay mu ne jàppal sa ndey ak mbooleem mbokk yëpp teral te bul weranteeku nit ngir yow werante gënul dëgg la ci biir waay ba tey day naan noppil te bul dox di sikk mu ne bul dox di sikkal ay sëriñ ak njiir bul jàpp mukk ci sëriñ ak seeni ngir di bonal mu ne sëriñ si ak seeni ngir ak seeni nit defaral tey fonk tey suturaal ndax yàlla far la gënal yàlla mu dolli ke ne bul xaste te mbooleem waaju jóg di la xas tuubal te bul fayu yow kon léegi yàlla far la fayul lii moo di ak saafara naanal kon léegi nga wér piling te léegi nga am loo xam ni lépp loo xam ne dootoo ko fi ragal allahu akbar lii moom daa nekk loo xamante maam lii dañ ko war di jàng ci école yi di ko jàng ci kër yi di ko jàng ci suñuy jotaay di ko jàng tamit ci daayira yi di ko jàng ci mboolem barab yoo xam ne ñoo ngi fi rek di ko fàttali mbokki taalibe bi ndax day mel ni yaakaar naa lii rek muñ ci tënko rek yaakaar naa dinañ defar suñuy xol biir ak biti bàyyi ndaw yaakaar naa wax dëgg si yàlla émission bi neex na lool xam naa ne mbokki taalibe bi moom dagg gii mu ko dagg nag xanaa gënal leen man tamit gënalu ma waaye tamit xam nga ni wàllum yëf yi moo demee noonu daal tubaarkalla xam naa wax ni nag daanaka daal jot xam naa kon bu ko defee incha allah da ngay tàggatoo rek incha allah beneen yoon ñu ñëwaat ci beneen tomb ba nga xam ne sëñ bay indi na ko ci diggante murit ak mbokk muritam waaye ci diggante jullit ak mbokkum jullitam waaye diggante moom ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul maa ngi tuwal nag baax xam naa mbokki taal bi ko defee nga tàggatoo rek incha allah kon di santaat rek ci ndaje mi nga xam ne amal nañ ko ngir xam ne ci lenn ci mbindum Serigne Bay Jaxate nga xam ne fi Serigne Bay moom bindam bi nan ko waxee woon ñaata na yaatu yoo xam ni daanaka xajut ci émission yi dëgg la ñu ni lott nañ ci wax ci nu mu mën a doon gis ne liñ ci xam daa néew te li ci des moo kóob dëgg la ngir ne njuumte gi nga xam ne am ci wax ji sax nga xam ne waxim sëñ Bay moo diis ci kàllaama gi nga xam ne mooy wax baatu olof ndax tey baat bi nga xam ne tey moom la ñuy waye ku ci mel ni Cheikh Moussa Ka
tey boo ko dugaloon tey ci li nga xam ne mooy jotaay bi wax ja nga xam ni wax na ko nga xam ni kon am na tey loo xam ni ci wolof boo déggee mu ne maanaam am na ci wayam mu naan waykat ba daa way Moustapha mata la jomba way mu ne ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootul way te man géej ga may duusoo ca max naa yàllaa ko fay li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy waaw kon tey yooyu si day gis ne ñun li ni wolof moo waral tey way yi nekk way wolof waaye nga tudd lu am solo mooy ab xol ngir ne Sëriñ Bay Jaxate da cee wax joo xam ni tey dañ koy baaxee mbokki taalibe yi rek mooy waayam jooju mu naan jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër ba mu jag te bàyyi sa xol lu muy xala faj xam naa ne point boobu lañ taxaw boobu moom xam naa émission bi ñëw incha allah loolu luñ ci dugg loolu luñ ci dugg ndax loolu buñ ci duggee waaw loolu buñ ci duggee ok ñuy topp émission waaw dinañ ko bàyyi incha allah dinañ ci am tontu mu ne jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër ba mu jag bàyyi sa xol lu muy xala faj tom dinañ ko jàpp baax jàpp nañ ko baax incha allah di sant ci jotaay bi di sant suñu mbokk taalibe yi di sant it ñi nga xam ni ñoom nga àndal ci liggéey bi mooy waa Asna Vision di ñaan sa borom kattanal leen ci te yaatal leen ci li nga xam ni tey jii nii mooy la nga xam ni liggéey bi mu àgg koo xam ni kawe na seen jot mënuñu cee dugg ba génn ci nag te duñu sant te ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne amul lu dul moom muy Cheikh Mouhamadou Bachir moom Serigne Saliou nga xam ne tey suñu buntu ci Serigne bi mooma ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal ñu yàgg fi loolu ndax day suñu mbég ndax mbég moo xam ne moom xanaa yéen ñi nga xam ne yéen a ngi gëstu ci wàllu arab moom xanaa baatu Bachir moom yéen a ngi gën a xam waaye nag la ca Cheikh Moussa Ka daa wax moom rek daa dalal suñu xel ngir ñu ànd ak moom mbég maa ngi teeru leen Bachir donoy Bachir dan wa Nasir ku teeru naan lekk ba suur dootoo ñàkk lëf ci xarnu kon nag yàlla mënu ñàkk lëf ci xarnu bi di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal kii nga xam ne mooy xalifa Serigne Saliou di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko fi ak njabootu Serigne Saliou gépp noonu lañ koy ñaanalee képp koo xam ne rek way gëm la ngir ne dañuy faral loolof day faral di wax naan boo limee da ngay juum waaye mën ngaa bañ a juum sax da nga dut matal dëgg la kon nag ñu ngi ñaanal suñu kilifa muy Cheikh Mamadou Mountakha gudd fan gi ak wér di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda gudd fan gi ak wér gi di ko ñaanal képp koo xam ne way gëm la yërmande gi jéggalu sa borom ñooñu leen di tuubal nag ci jotaay yeeg gàttaay yi waaw di bàyyi sax am na kàddu gi daal tubarkalla am na solo comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa bu ñu toogoon di nuyoo képp yaakaar naa mën nañ ca def émission te duñ matal waaw ndax wax dëgg yàlla ku nekk xam ne connaissance yaatu na ak tamit ñi nga xam ne ñoo sekk liggéeyu xasaayid yi ak ñi nga xam ne ñoo sekk liggéey sëriñ ci bari fànn yu bari xam naa ko incha allah ñu ngi nuyu mboolem ku nekk mbaam Soxna Astou Gawane rek ñu ngi nuyu baax a baax mboolem ko fa nekk rek képp kuy toog ci mbaam rek incha allah seet kër Soxna fa ñaan ñu ngi nuyu baax a baax la ziar ak mboolem képp ku dëkk Mbuur ku fi dëkk képp ku nekk ci àdduna rek te nekk way gëm rek ñu ngi nuyu baax la ziar xam naa kon fi leen wàcce suñu kàddu incha allah ci benn émission ànd ak waa Kaane Dama yëpp ak sëñ Baye Ndaraw ci bari incha allah di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Abdoulaye Bichri tey moom moo nekkoon ci caméra bi ànd ak ñun ci liggéey waaye yaakaar naa suñu Baye Ndaraw ci ñu ñëpp point am solo jamono bi mu wax ci defar xol yi yeeg xëccu ay kër rek ay soxnaa yi demoon bu ko defee xam naa moom gën naa fësagut ngeen ñaanal ko rek suñu borom def ci tawfiq ak taysir ak moom mi toog tamit suñu borom dimbali ko ba nga xam ne incha allah mën a fas tamit ndax daa jot daal waaw ñu ngi tàggu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu جعلني أسنى خديم